way dellu way Abdoulaye kooku mooy sama xol siiwalu bi yoneen am nga ndam li Sëriñ Abdou Faxal bu doo waa walaay wa nooru bun nooru xaliilu rabbi bay Ablaay baayam di nabilaay maamam Sëriñ Ablaay baayam di nabilaay maamam Sëriñ Ablaay baayam di nabilaay maamam Sëriñ Ablaay baayam di nabilaay maamam di mursalo yee Abdu yow ku la way raw nga naani tuube am nga ndam li Sëriñ Abdou Faxal bu doo waa walaay wa nooru bun nooru xaliilu bayu bay lay jow doon ne woon na ca maamam te de xol bu yaar rafet jikko bari xam-xam melaw yoneen am nga ndam li Sëriñ Abdou Faxal bu doo waa walaay wa nooru bun nooru xaliilu bay Abdoulaye Jow ñun dañuy mën a gëm say kiraama doo maas waaju xamul bu la laajul du xam yoneen